yi murit bi mën a sóoboo ba mën a àgg ci yàlla lim ci jiital mooy liggéeyal sëriñ bu mat sëriñ ci yoon yi gën a baax pour mën a àggale nit ki ci yàlla la. sëriñ am na fu sëriñ bi waxee ne barakatun bi nayli xayri ni'ma tunsil muridina ana al xidma. yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma baraka boo xamee ne dana ma may xéewal gi gën, xéewal goo xamee ne murid yi ma doon liggéeyal coono buñ masa jànkoonteel bu xéewal yooyu ñëwee ci ñoom dana tax ñu fàtte ko. sëñ bi jël bayit woo firil ko boppam daa di ne baraka baa gi mooy bayhul fudul zahiran wa batinan, raa gi ba cër yëpp mu wax ko. lam ca teg nag mooy ku liggéeyal gaa yu baax yi baraka nga ciy jëlee. mu ne barke boobu nag wa fuhima min hada al maana anna al barakata la tu'ta bil i'ara wala bil hiba wala tunaalu bis sariqa innama tunaalu bis thaman. loolu mooy xidma wa imtisaalul muridi amra cheikhi mooy xid liggéeyal ko rek bi mulaazamati hadihi al ashyaa wa huwa anaau al xidma al mushaaru al mansi bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannatin lahum fiha naimun muqim. mu ne boo liggéeyalee gaa yi baax yi la nga ciy jëlee mooy barke. barke boobu nag kenn mënu la koo may. sëñ bi lu mu la bëgg mun laa jox barke boobu. loo yeewu loo muus mënoo fexe ba ndax sëñ bi ba am ci moom barke. loo ko jege loo doon rakkam doomam sëtam loo man di doon te jaayante woo ñaqal ko loo mboxoon sëñ Fallu rek li fi nekk duma bàyyi kenn duma nijaay kenn duma nam ko waxee ba sëñ Fallu jaayante fa ne ko bi'tu bunuwwatiya bil irada. kon lam lakum li kay ahda bi xarqil aada. barke boobee la doon ñaq di ko wuti moom sëñ Fallu ci liggéeyal sëriñ bi. barke boobu la sëñ bi wax ne nag deesu ko abale, deesu ko maye, deesu ko saraxe, deesu ko sàcc. kenn mënu ko sàcc sax kenn mënut a ndax sëñ bi am ko joxe ñaq wi rek dees koy jënd. la nga koy jëndee nag nee na mooy xidma ci topp sëriñ bi, topp ndigalam, tënku ci lim la wax ci yim fi tuddoon léegi. loolu nag nee na mooy xanaawul xidma. liggéeyal bu metti la, xidma la bu metti, waaye ci sax ci ngay mën a amee barke. waaye barke bu ñëwee nag loo nekkoon nee na ci ay mettit ak i coona barke ba dana la ko fàttaloo. aataytani mal qalba ansa kulla ma mada min adur mahata zulama. loolu la ko sëñ Tuubaa wax. sëñ Tuubaa nee na barke boobu bu ñëwee coona boo amoon da nga ko fàtte, ndax barke bi day tàmbalee adduna waaye xajul adduna, day wéy ba àllaaxira rek. loolu mooy laaya wa yàlla waxoon ne mooy ngërëmul yàlla ca suratul tawba. mu ne yubashirum bi rabbuhum bi rahmatin minhu la wax wa ridwanin wa jannatin lahum fiha naimun muqim. kon barke, ngërëm, yërmande yàlla, ajjana yi adduna ak alaxira li la ko mën a may mooy liggéeyal gaa yu baax yooyu. loolu kon gis nañ ne sëñ bi am na yeneen mbind yu baree bari yu ma fi indi yoo xamee ne lépp fu ko sëñ bi jëfandikoo